محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نشر الدين، اللهم انصر من نشر الدين، اللهم انصر من نشر الدين وخلص من خسر المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا إلهي يا عليه اتكالي فتك لي برود أهل سفيني عجل الفتح والتجب بفيود مذلال سفر سكاب بدوني ربي واغفر أسري ويغني فإني رحمة العالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الوالي والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحدي بوكي تابعين الجديد كتب شامكم لو بني
ñi nga xam ne ginnaaw yàlla ndox de bokk sa am nañ wax taxawaay maa ngi sobe laa wax mënu te ñàkk amee fii ci Porokhane muy ëttub Cheikh Mamadou Diatty suñu Mamadou Diatty ñëw teew muy Serigne Thierno Diouf yal na yàlla yàggal ko fi wéral ko ànd ak ay rakkam Serigne Fadilou Serigne Hamdi ak imam Serigne Cheikh kon borom kër gi ñëw na ci këram Serigne Thierno lii daa mënta ñàkk Porokhane moom ku ko tudd Cheikh Ibrahima Fati ndax maam Mor Anta Sali jaboot na waaye Cheikh Ibrahima Fati rek gënee jamono fii moom rek fi gënee jamono kon bu soxna Jaara Buso seddoo dëkk bi da ko seddoo waaye seddoo waale doomam Cheikh Ibrahima Fati Sëriñ Mor Diouf Diatty xëyal Sëriñ Tuuba doon tel maam Cerno ba tey ci ndigalu sëriñ bi kon daa xëyal sëriñ bi ci sëriñ bi gontalaat sëriñ bi ci sëriñ bi muy Cheikh Ibrahima Fati kon bu sëriñ Mor Diouf Diatty liggéey bu toll noonu fu ñu tuddee dëkk bii rek xel war naa dem ci sëriñ Mor Diouf Diatty kon sëriñ Modou yow ak njaboot gi xol sedd na ci yéen bu baax xol yi sedd na ci yow waaye sedd na ci njaboot gi nga àndal nag ndax Seydina Muusaa dafa waxoon ne man anshaari ila Allah ana kan moo may dimbali ma dem ci yàlla ñooña ñu doon leen tudde ay xawaariyiin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa soxlawaat loola mooy ñu doon tuddee ay muhaajiruun ak i ansaar mooy ñi nga xam ne lam bëgg dañ ko ci jàppale jiital ci seeni bakkan njaboot gi teew noonu rek lañ def sëriñ bi itam bi mu ñëwee ba mu waxee ni man araada ma aradna fal yashir bi sayrina wal yaqin bi amrina ña ko toppan ñooy ay ansaar lanu kon ku baax ku ne dina soxla woo ci wetam mbooloom góor ak mbooloom jigéen ñu koy jàppale ca liggéey boobee kon sa njaboot yi nga àndal ay muhaajir lañ ay ansaar lañ muhaajir mooy koo xam ne yàlla la tax a génn ansaar mooy koo xam ne yàlla tax ngay dimbalee te loolu feeñ na ci ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax xam naa ci xeru sëriñ bi ñuy nekkandi ku sëñ Thierno dañoo génn jàng kamil bi jàng fi xasiida yéeneel ko soxna su tedd sii di Sayyidatu Mariama Jaaratullahi Buso bi ñu noppee mu sàkku kàddu yu fàttale yu néew ci dunduk soxna si ndax soxna Jaara dund gi dafa riis dund gi dafa barkeel solo si dund gi am tax na Porokhane mën nañoo wax ni ak fa ñu jóge ñun ñii sawu jant dañuy wax ni fa ca mujjug Sénégal lañ nekk ñëw fi mujjug Sénégal ndax géej rek nu fa dox
doo fa gisaatu dëkk ba Sénégal jeex fii itam Gambie fi dox kon ka jógee fa sowu jant ñëw fii nga xam ne suñu digg ak Gambie ñu ngi ñuy dégg ngir yàlla ak sayyidatuna Mariama Jaaratullaahi Buso loolu li muy tegtale mooy xam ngeen ci tax ngeen ñëw waaye fàttali nag dafa baax ndax wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin fàttaleen ndax fàttali day jëriñ mbokk yi sayyidatuna Mariama Buso boo xamee cosaanam da ngay xam ne soxna Jaara luñ la wax ci moom ci mbaax mën naa nekk ndax Mbàkke Buso bee ko meññ ku ñuy wax Ahmadu Buso ñu di ko tuddee ma Buso Awa Mbaay mooy baayam ku ñuy wax Aïchatu Mbàkke di yaayam kon mook sëriñ bi ku ne daal sedd ci barab moom way juróomu jigéen da koo jële ji Mbàkke sëriñ bi way juróomu jigéen mu jële ji ko Mbusoobe te dañuy askan yoo xam ne mbokk mu baax ma leen xamoon daa wax ni laa yaarifuuna ila ghifyaani masjidikum aw barshi alwaaxikum bilaaxi wal jarad donc ni Mbàkke Mbusoobe di askan nan woo xam ne ku leen xam ni jàngale rek lañ xam ku leen xam ni jaamu yàlla rek lañ xam dukk ci jàkkee yi jaamu yàlla ku leen xam ni dem ci seeni tool bay rek lañ xam kon askan lañ woo xam ne nee na ñett yi ku leen xam ci nga leen xam dolliwuñ ci dara mooy nangoo jaamu yàlla ci seeni jàkk nangoo bay ci seeni tool nangoo jàngale ci seeni daara nee na loolu moo doon doxinu waa Mbàkke bi ma toogee nii tuuti rek ba xiyaas soxna Jaara Buso ñaata at la am jamono soxna yi moom xam nañ soxna Jaara waaye ndax xam nañu ñaata at la am jamono fanweeri at ak ñett la am 1833 1866 mu wàcc 1863 nga gane ci jamono fanweeri at ak ñett nga dund ci nga jàng ba mokkal alquran ci nga mokkal alquran ci nga jàng ulumuud diin ci nga tafsir alquran lu matul ñaar fukki at ci nga dem kër loolu mat a bàyyi xel sëriñ bi muy feeñ jamono booba soxna Mariama Buso amul ñaar fukki at xool leen kon jàmbaar ji am sëriñ bi nit mën naa am téeméeri at jigéen mën naa am téeméeri at ci kaw suuf ca du am sax ku Sëriñ Tuubaa seexal borom ñaar fukki at yi manqué tuuti am sell ak mbaax ak dogu ak sàmmonte mën a am Seydina Ahmad al Xadim te buñ la waxee njàng bi ni mu mate da nga naan waaw ndax moom man xamal na leneen ndax mën na leneen kon ndax fi ñu jamono jii ñu nekk boo juree sa doom di ko jàngal mu nekk ci internat ba di jàng boo mokkalee alxuraan jàng xam-xam bu ko yàlla dimbaliwul boo ko yóbboo kër du man dara liggéey jigéen soxna Jaara bi muy ñëw kër sëñ Mor Anta Sali bi mu fa wàccee booba nii ma ko waxee amul ñaar fukki at waaye mu gàddu lépp te lii may wax ña dëkk nag moom ñoo ko seede ñoo seede ni ndaal soxna Jaara dawul ñàkk ndox nee na jamono bu nekk da koy root bu rootee jamono booba ndox amul doon ngay ñëw songandoo ndaali tàng ko mu jeex mu daal di fukkat paan
neenu ndaal yi daana jeex soxna si dem ca teen ba di root lii ma wax xam ngeen ni borom fukki at ak juróom-ñeent ab taxawaayam du am solo nee ñu dañ ko daan dab ci ni mu yanoo ndox mi di ko tàng ba buy yegg ca ndaala ndox di tànn mbokk yi ndax loolu ñu ngi koy seetloo maanaam jigéen ñi ndax ñi ngi seetlu muñ googu yow ndaaloo root ñu tàng ko ci jamono boobu jukkee xew du yii xew léegi muy robinet mu xelli loolu amut booba ab teen bu gudd lay doon teenu 100 mètre lay doon teenu Xuru Mbàkke bee boo fa demee ñu ne la fii la daan roote di yët Sëriñ Mor Anta Sali fi mu daan roote ak fa mu daan sotti matan na kilomètre léegi da ngay xool ci dox kilomètre jukki ci teenu 100 mètre yi topp def ci paanam yenu kilomètre sotti ci ndaa te doo ñëw dafa fekkaat ndox te lii ma wax nii root mii yàqutoon liggéey kër gi ndax nee ñu digganteem ak sëñ Mor Anta Sali maanaam warlu woon na ci suba gu nekk mooy xëy toggal ko laax def ci soow mu mucc ayib mu jëfandiku mu doog a dem ci liggéey boppam te lii ma wax nii root bi yàqu ko laax boobu nee na benn pël la waxaloon ni ko dama bëgg nga ameel ma bés bu nekk potu soow ba may def ci laaxub Sëriñ Mor Anta Sali nee ñu joxe na lam yor ba mu jeex mu foog caqu peme bu mu amoon daal di koy tay la pël ni ko nag dee ma jox soow ba mu am nee ñu ñi muy def noonu ba benn bis pël bi ñëw ni ko daa mel ni caq bi li nga ma neen moom lay jar de daa mel ni njëg gi jeex na nee na mun ko kon yaa ko moom nee na foofu pël bi daal di génne caq bi ni ko Sayyidatu Maryama caq bii day duma ko yóbbu liggéey bii ngay liggéey fii lu baax lii ngay wut gënoo ma koo bëgg dama ko mu nit ni nga ko mane joxaat naa la caq bi addiya ngir yàlla ak barkeb sa kilifa gii ngay barkeeloo nee na daal di koy may lépp lu mu ko joxante sow moomee ca laax bii may wax nii nee ñu bis xëy na ko togg sëñ Mor Anta Sali war a fa sab bi mu ñëwee bi mu ko nee jëy sëñ Mor dafa ne war naa ba nopp moo am tiis wu rëy ci lan moo tax sëñ Mor Anta Sali du jëfandiku ci laax bi maanaam jëfandikuwul génn di dem loolu ba tey am jàngat la sama sëriñ baa nga nee xëy di dem waaye jëfandikuwul nee ñu deful dara daa bàyyi ba mu génn ako fasam mu daal di fobu yenu topp ci sëñ Mor waxu ko fa mu jëm waaye mu topp ci tàngu fas bi ba sëñ Mor wàcc ci dëkk dugg ci néeg soxna si ni salaamaaleykum ñu ni bismillah daal di wàcc yenn ko laax bi yenn ko sow bi daal di ko jox doog a dellu këram te lii ma wax nii yépp ba ci jaamu yàlla gii ñu ko seedeel nii nga xam ni ku ko xam ci jaamu yàlla googu nga ko xam sëñ Basiiru mi nga xam ne moo ko wooteel ci dëkk bi ci Minanul Baaxil Xadiim dafa wax ne fal walidatu Maryama jaaratullahi busu saalihatan nee na soxna jaara buñ la koy laaj neel moo doon nit ku baax koo xam ne saalix la bu dee góor suñ borom day bëgg mu nekk saalix bu dee góor bu dee jigéen la suñ borom day bëgg mu nekk saalix mu ni soxna jaara buso ci tànnee fi nit jigéen ñu baax ñu la bokkoon daal di wax ne afiifatan te loolu fi la jigéen ñi bari manante afiif mooy ab sàmmantekat mooy koo xam ne dafay ñoŋal boppam xam ngeen ni Sayyidatuna Maryam man ko tuddee kere bi mu amee doom jaaxle jim njëkk am mooy man nan laay amee doom te man musuma
musuma laalante ak góor suñu yaram musa laalante nan la doom di mën a nekk ci man ma daal di tiisoo loolu def ko gàcc te suñu borom mi ngi wax ne moom sayyidatuna Maryam nee na buñ koy misaal dañuy wax ni allati ahsanat farjaha mooy jigéen joo xam ne takk na ab sërëm ba mu dëgër fa nafaxnaa fiihi min ruuhinaa nee na ma doog a xam ni ku sell moom ku sell mën na faa jaar ma daal di fa sama ruux jaaral te muy sidina Iisa Sëñ Basiiru nee na sayyidatuna Maryama Buso da koo doon ci loolu muy afifa mooy sàmmantekat la boo xam ne li muy doon ndaw bu ngeen gisee photo yi ñuy wane muuraay yeeg mooy dessin yi ñu koy dessiné bopp muuraay yi ñuy def dafa am lu muy jàngale balaa xala ci maanaam misaal nit ki ci sàmmanteem maanaam borom fanweeri at ak ñett at yi ñu ko melal fi ne tolluwu ci baas bii ñu fi am fanweeri at ak ñett bu leen génne woon du seenu nataal du mel ni yu soxna Jaara Buso waaye fi ne jëmm ji wego gi màgg gi ak rëy gi moo tax fi mu ne buñ koy melal day mel ni borom juróom-ñaar fukki at la waaye borom fanweeri at ak ñett la nag waaye wajur yu ko jur mooy soxna Aysatu Mbàkke muy soxna sa waalo moom itam dañoo wax ni boo ko mosaan fekk mu toog da ngay dee ni góor la ay jalab yu dëgër la daan jënd yu tal di ko sol di jàngale ci daaraam wego ba nga xam ni boo ko rombee doo ko ñemee xool te jigéen la woon kooku moo yar soxna Jaara Buso moo tax Sëriñ Basiiru wax ne afifa la dafa sàmmante woon waaye kun ko wax sax war ngaa xam ne ku dul afifa mun a am Sëriñ Tuuba loolu moom leer na sëriñ bi suñ borom a ko tànn tànneef la tànneef bu nekk suñ borom da lay tànnal ay baay tànnal lay maam tànnal lay doom tànnal la say sët tànnal la say dëkk loolu mooy tànneef Sëriñ Basiiru teg ca ni diina tan nee na jigéen ji am diine la woon loolu ba tey am njàngat la ci soxna yi xëy na njàngat la ci góor ñi waaye njàngat la ci soxna yi maanaam ñi jàpp ni jigéen maanaam diine mën naa des ndax dañ naan jigéen moom na fonk borom këram rek jigéen moom na nangoo sangu na nangoo toilette na nangoo nangam déedéet maanaam amu ci lu soxna Jaara dawul def te dara diine manqué wu la ndax mos sa julli te jàppul mos sa julli te wérdul door a xëy sangam tuubal daal di wër këram buubal la wax de mos sa julli te jàppul kooku moom xanaa faatul waxtu kon te tiimul itam ndax nee na du tiim te nee na bu jullee ba noppi ba defi lawraatam dem ca sang ba nuyu ko tuubal te loolu itam yaakaar naa ne jigéen ñi luñ jàmbaare bu moytuwul at ba at la ñuy tuub moom nag nee na fajar gu ne bu jógee ca jullikaayam dana dem tuubal borom kër te nag sangam tuubal la wax sangam tuubal ma dem ni ko kat sang bu baax bu kilifa gu tedd ki maa ngi tuub nee na daal dina dem ca kër ga nag roq bu nekk mu buub ko doog a dem nag nuyoo ci ñii di ay dëkkandóoram ñii di ay njëkk jigéenam soxna Anta Njaay mbokkum Taala Anta moom maxaram jigéen ñoom fekk ci kër ga ñu naan leen njëkk jigéen ñuy njëkk kër ya ñooñee kenn ku ne dana dem ci sab néeg nuyu la màggal la doog a dem si wat xanaa kon daray yàlla manqué wul ci moom ginnaaw julli na wér dina te julli na ci kaw njàpp dara kon manqué lu daray yàlla benn ca sangam nuyu na ko tuubal na manqué lu fa dara ñun fekk ci kër gi ñu di magam jiitu ko ci kër gi mu ñoom ñëpp mu dem nuyu leen ziyaare leen xanaa foofu dara manqué wu fa kër gi ndox manqué wu buub na kër gi xanaa foofu dara manqué wu kon ku riis ak dund la te julla bii Sëñ Basiiru di wax ne di ko melale nee na yëmu ca nee na kasiratu salaati nee na daf ko bari woon muy julli la te bu ñu nee diw kasiratu salaa maanaam julliwunu salawaatul xams julli juróom moom amul ku koy ëppale sa morom ndax suba la tisbaar takkusaan timis gee kon des ko ëppalante buñ nee diw dafa bari julli liñ ci jublu mooy ginnaaw julli juróom dafa bari woon lu muy naafi kasiratu sawmi buñ nee na dafa bari woon lu muy woor buñ nee diw dafa bari lu muy woor itam jubluwuñ ca kon woor Ramadan ndax Ramadan moom fanweeri fan dong la
loolam kenn du ko ëppale kenn góor ak jigéen ci tolloo bu ko jigéen manqué lee ngir ngant da koy faj kon loolu bu nee diw daa bari koor it jubluwuñ ca woor ramadan liñ ca jublu mooy woori ngatt ngay ci bis yi mu dagane nee na ku ko fonkan la nee na wa sadaqa nee na ku bari wan lu muy sarxe la sarxe sax dañuy wax ne soxna jaara dëkkandoo musta xiif dañuy wax ni gan musta fanaanu dëkkam xiif nee ñu itam fu musaan ni cëpp ca dëkk ba boo laajtee këram lañ lay tegtal ndax bés bu ne mu añaale mbooloo nee na moo tax ku bari woon lu muy sarxe la mustaslimatan li rabbiha nee na ku joxoon boppam yàlla la moom soxna jaar qaimatan bi waajibaati diiniha nee na war-wari diini mit da caa taxawoon tëpp nungul ku ko laal sàggane wugu nungul ku ko sàggane loo mbokk yi kii nuy wax nii nit kii nuy wax fanweer ak ñett la dund ci la jàng ci leen ko yar ci la dem kër ci la am Cheikhna Ahmad al Khadim ci la am Sayyidatu Faati Mbakke ci la am Sëriñ Habibu Mbakke lii ma wax ci fanweer ak ñett la te toogut woon benn place di ko def ndax soxna jaara jaar na yi barab bu jigéen jaar na Mbakke gii ginnaaw feeñu sëriñ bi ñëw na Xuru Mbakke gii dëkk na fi daanaka sax lépp ci taarixam Xuru Mbakke la Xuru Mbakke lu ci ëpp ci taarixam foofu la Poroxaan gii yàggu fi nee ñu bi mu fi ñëwee dox bi mu dox ak bagage yi diis yi ak liggéey ya jàpp nañ ni sax daanaka ca la jóge jële tawat di ko wàcc liggéey Poroxaan gii liggéey yu rëy yi mu def maanaam Poroxaan yàlla da ko koo sante Poroxaan waaye liggéeyum dëgg Xuru Mbakke la Xuru Mbakke googee lañ la naa kër sëñ baa ngi nii nga ne waaw ñun la kilomètre ak genn wàll la daan root foofee wax nañ ni am na teen bu ba mu ñëwee fekk fa kenn ku ko may ndox sëñ Moor nga taxaw nee na daa dal cëppeelu ci teen bi ni tuuti ñu daw ñëw ni ko soxna sànni ci biir teen ba mu ne leen nee na sëñ Moor ni leen Mariama bu so dara du ko def nee na bañ ko génnee ñu laaj ko dani fasut woon a yéenee dellu loxoy neen di tas yaakaari sëriñ Mor Anta Sali waaw fasul woon a dellu loxoy neen di tas yaakaari sëriñ Mor Anta Sali ma ne bokk yi am na ci soxna yi ñoo xam ne boo leen ne sama ñetti kilo yi ñebbe yee ak sama nangami yu ñam bi yële laa bëgg nga defal ma ko reer man nan la ni kat ngéntal diw la tey jii la te damaa jàpp ni naa fa guddee loolu dina am de ngéntal diw wala waralu diw wala natt ba wala nangam ba te mbokk yi loolu ay njunte yi rëy la man de li ma gën a tiit loo fi mu ne nii loolu xam ne gis naa jigéen ñu bari daw jëm ci mooy ni ñu fonkee ndeyale yii fonke ni seen tuur yii fonke ni seen dimbal yii nga xam ne bu ñu nee 17h15 la ñuy daane 4h sangu nañ 17h daw nañ da ngay gis ñuy xelu mbedd mu ne génn fa koo wax mu ne damay rey heure loolu lañ ko tuddee wallahi soxna jaara bu nekkoon ci melokaan woowu du am lu ko fekk fii te li ñuy wax nii addina ba dina daj fii ma nekk fii ñu ne ku ko sab tukki mayu du tam sab gës war na la koo may soxna sa mel ni soxna jaara bu su wala jënn jigéen ci addina gën du am lii soxna jaara am ku ko am ci addina du ngeen ko dégg lu ñu baax boo demee Makka da nga dégg masjid Aïcha waaye dëkk ba Aïcha moom doo ko dégg te ku ko gën ci jigéen ñi amul sayyidatuna Khadija da nga dégg ñu koy tagg ci wax ay mbaaxam lu bari waaye dëkk bu toll nii amu ko Makkatal Mukarram am sa dëkk xaasatan am sa bis xaasatan am doom ju mel ni Serigne Touba mi waaw Serigne Touba li tàmbalee Serigne Moudou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada xoolal ku am doom yu ni mel taaw bu mel ni Serigne Moudou Moustapha caat bu mel ni Serigne Mourtada maa ngi laaj kenn ku am doom ju mën a am doom yu mel noonu soxna soosu bu doon rëy ko tut heure du mën a am loolu te mbir bu dëggoo day yomba xam bu dëggoo day yomba xam ndax sero fot fu mu nekk dëggoo fa am damay faral di misaal ci defar sëriñ bi matut mbiram ma ne xool leen sëriñ bi moo yor Cheikh Ibra Faty yor Cheikh Moustapha ak Sëriñ Fall
sëñ Fallu yar sëriñ Murtada doo xoolee sëriñ Murtada ba ci ay magam fekk seen bàyyee muy maam Cerno ak sëriñ bi boo xoolee wenn doxin la amul lu ñu wóoti loolu mooy serafa loolu jigéen ji ko liggéey ci fanweeri at ak ñett la ko liggéey waaye nag dafa faban ak dundam jox ko yàlla te melokaan yi ma wax itam sëriñ Basiru nee na wa kaanat turabbi awlaadaha nee na ay doomam da leen doon yar xanaa li ma romb lépp loo ci gis da nga naan ndax soxna Jaara di am jot ñun la ku mën na yar ak njabootam la Sëriñ Tuubaa mii may tudd nee na yoonu mbaax kenn wënuma ko dul soxna Jaara ndax nee na jëkk muy àgg ci ñu war a teqale nit ak way juróomu jigéen nee na daanaa dégg mu may wax ni Ahmadu Mbakki min dabi saalihiina xiyaamul layl te boobu amul juróom benn at nee na amul juróom benn at nee na mu ne ma warukaay yu nit yàlla yi nu war ba àgg ci yàlla julli guddi ci la bokk nee ñu bis booba dañoo gis jékki-jékki sëriñ bi ci ati ndaw ya mu ne ñëpp képp jublu fenn nee na ñu koy gis guddi gu ne mu def ko ñu laaj ko mu ne soxna si moo ni nit yàlla yëpp dañuy taxaw guddi xanaa kon lii way jur wu jigéen am yarekat la sëriñ Tuubaa mii ku nu ko saytul ba delluwul rek sëñ war nañoo xam ne ku ko mat nga ku nu ko sàmmal ba delluwul mbokk yi xam nga ñii tudde dellu mooy ñëw jamono fekkoo fi bàyyi bu la mën a nëbbal sa mbir wala yaay ju la mën a nëbbal sa mbir nga daal di delloo ko sa borom te loolu dina am de ndax nee ñu soxna Jaara ñii mos naa dégg sëñ Moor Jaara ak sëriñ bu mag bi ku ne naan maa la mag sëñ bi ni ko maa la mag nee na soxna sëñ Moor Jaara ni ko maa la mag sëñ bi ni ko maa la mag loolu boobu baatin la woon sax ne zahir si saa suñ ko musta werante loolu waaye dafa am lu mu bëgg a feeñal nee na Sayyidatu Mariama Bousso ne ko Ahmadu Mbakke Mouhamadou Jaara ñii mooy sama maa la mag mu ne ko man nettali la loo xam ne boo amee nga xam ni maa ko mag ba amul nga xam ni maguma ko mu ne ko loolu lu mu doon mu ne ko mos ngaa waru fas jamono booba moom gi ba nga waree fas wa romb nga dëkk déggu ngont waaye ngay xalaat da ngay julli di bay na julli ak dem ba àgg nee na jekki-jekki nga daanu te xamoo lu la daaneel mun ko kay loolu da am mus na am mu ne ko booba man ñii maa la bëgg man sama ndey dafa wax booba man maa la bëgg ndax man sama ndey dafa wax nee na man ko Mouhamadou Jaara kon ci la ma kon li ma bëgg a wax mooy maanaam bu dajewula nag ab sàmmantekat ku mën a yar day dem kon soxna Jaara xam ko dafa war ndax bu ñu ko xamee den xam ne jigéen manqué wul benn valeur jigéen lenn lu war a manqué amul ndax jigéen wurte wax mënumaa yar xam nga da ngay dégg ko naan bàyyam yaru ko koo xam ne doom ji day yarade ko nga dégg yaay ji naa bàyyi ma ko yàq bu ko bàyyi bu yàqee na ko yaay ji defar soxna Jaara kenn du la wax ni la lii maanaam yar bi nekk ci moom sëñ ma bu sawa mbaye ko ci def dañ naa la soxna asawaaloo ko yar moo ko jàngal jigéen na ko yar moo ko jàngal maanaam ki ñuy tuddee njàkk fii mu nekk fii ci dëkk ba naawe xam nga suñ Fallu nee na mooy njàkk kookee moo jur soxna Jaara njàkk mu jigi moo yor soxna Jaara kon soxna Jaara mii liggéey bii jigéen a ko yar Sëriñ Tuubaa mi nu defal lii nu am taal yii jigéen na ko tàggat jëkk muy mën a dem ci loxoy suñu Mor Anta Sali kon loolu lu mat a xam la ko defee kon bokki soxna yi jigéen benn cër la wërta mën a xeebale boppam ci yàlla wërtaam de ndax jigéen jii wan na leen ni leen jigéen mën naa am lu ne ñaata dëkk ci addina bi ñoo dagg ay bii ñu dagge fi bii ñëw Sénégal ngir Porokhane ñaata oto diggante talaata ba fii may waxee ñaata oto nekk ci àll bii te benn jigéen la ñuy wuy si te liggéeyam bu sell ko may dooni at yi baree ko may dooni tolluwaay baa ko may dooni woon mën a diwoo ko may dooni woon mën a soloo ko may kenn mënu laa façon wu tiise wu soxna Jaara daan sol lu dul
xeeti rabal yi nee ni moom la daan boole di ko sol te lu ngeen dégg di ci moom it dégg ngeen xissa bu am solo bu ma defal sëñ Mor Anta Sali mooy nawet ba ma ko woowoon nee ñu day dëgg ngëleen rek mu ne mu fëgg Mariama mu daal di jóg mu ne ko defaloon sakit bi daal ma takk ko nee ñu bi ngelaw li kii mu daw dugg néegam nee na defe na ni soxna Jaara dem na taw bi xotti ba njël di xotti ba njël nee ñu mu daal di génn di jàpp gis soxna si mu taxaw mu ne kii taxaw du nita mu ne ko mën a Mariama mu ne ko loo fiy def mu ne ko yaa ma ne woon taxaw fi jàpp xel mu ne ko bopp ba léegi bàyyiwu ko mu ne ko bàyyiwu ko mun ko xam nga ni biig ba léegi mu ngi taw mu ne ko waaw mu ne ko nit taw barkeele ak bii ndoxam baree sa doom ji dana di nga am doom joo xam ni njariñam ak barkeem dana ëpp lool waaw kon yii ñu ciy wax lu ci yomb dara yomb ci kon góorgóorlu leen bu baax yoon wii am ngeen fi ndam ndax jëmm ji ngeen am la muy soxna Jaara Buso te xam naa ne itam jigéen ñi day dogal ko nag yii ma wax muy tuur yeeg ndeyale yeeg yu ni mel yàq googu ci xew yi ma wax ni yowmal xiyaam moom jigéeni Sénégal ñooy ëpp lu ñu ràmm góoru Sénégal ndax xam naa ni bu dee jàkk ji ñu tabaxa seen alal la ciy ëpp bu dee jumaa seen alal la cay ëpp bu dee daayira yi Sëñ Tuubaa yi seen alal la cay ëpp poroxaan gii moom jigéen ñee ko yor xam naa ni góor ñi dañ leen ci dimbali rek kon nag lu baax moom kenn ni mënu leen ci waaye nag day koy fo rek danaan xaaral ma woyu jigéen loolu daal moo yàq mbir yi moom daal bu dee lu baax ak kenn dakk ko def jigéen waaye bu dee fo ak yàq nag dañ naan nañ woo jigéen ñi kon nag ngeen góorgóorlu ba rek seetaane bu baax kon ñu ngi sant sunu kilifa gii sëñ Maam Cerno ndax xam na ni kër gii moom këram la sëñ Maam Cerno xam na ni kër gi këram la ndax ba ko yàlla dogalee ba fii nuy waxee at mu ne ñooy bokk toog si kon nag càmm gi rafet na lool sëñ Cerno na nga xam ne sa doom ji di sëñ Muudu def na la sëriñ Mor Juuf Jatti xarfan nga xarfan maanaam wóorale wulaak moom ci dara wuutale wulaak sëriñ Mor Juuf Jatti wuutale wulaak sëriñ Tuubaa Juuf itam te loolu lu ma xam la ndax bokk yi ñoo wax ni fu ñu gis sëñ Muudu gis ma ko du ñu gëj a gise du ñu gëj a déggante waaye li ma xam ci moom te man koo seede mooy sëñ Cerno mii sëñ Muudu wuutale ko sëriñ Tuubaa Juuf waaye xam naa ni sëñ Cerno yow mii sëñ Muudu mii wuutale woo ko sabtaar loolu ma xam naa ko kon nag Juuf Yaram yal na yàlla yàggal la ci sunu kanam sëriñ Muudu képp ku ko jàpp ak mbaax rek nga jàpp ndax melokaan yi nii xamee ku baax yëpp dajale ci moom kera biñ dajee Tuubaa ci bisu Mor Seck bii dama ko ni sëñ Muudu yow ci biir nga nekk doo mën a nekk ci biti ndax ñu ko seq tax te suñ borom day isaara ay mbir ca la nit ñi mën a xam ak la ñu mën ko xam waaye sëñ Muudu mii ci biir ngërëm li la bokk ca beetinu mbir mi ca loola la dama ko wax ni ko sëñ Mor Juuf Jatti mooy sa maam nee ñu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la tudd sëñ Mor Juuf Jatti dem kër Sëriñ Tuuba bokk ca saabiquuna al-awwaluuna min al-muridiin liggéey fa ba sëriñ bi woo ko ak sëñ Daaru Xasan Njaay sëriñ Adama Géy sëriñ Gaawaan ak sëñ Masamba Diop Saam yiwi leen ba mu leen yiwee Cheikh Ibra Fall ca yiwi ko goog yàlla bokk delluwaatul kër Sëriñ Tuuba ba fii nuy waxee ndax daray Cheikh Ibra Fall jeex na dangeen ko gis de ndax sëñ bi nee na ko fële la sëñ Mor Juuf Jatti delluwaat ne ko ñama topp dañoo bari te la ma leen bëggal ëllëg daa bari mu wax ko garanté ba mu nangul ko mu ne ko kon nag da ngay ñëw tërbiye yu waat yéen da ngeen a xam loola sëñ Mor Juuf Jatti dañ liggéeyaat lu mu doon nee naa leen Mbàkke Kajoor la jébbaloo mooy fañ ñëpp jébbaloo doo dégg ku la ni man sama jébbalu moo jëkk Mbàkke Kajoor
ñama àndalan dem Touba sëriñ bi yiwi leen kenn ku ne ñetti at la sa tarbiya ba mu leen yiwee ñu delluwaat ba fii may waxee kenn ku mu yiwi woon nga dellu ko jeexal dara amul kon sëñ Mor Diouf Diatty bu demaatul woon it dara am du jeex kon bu delloo nag warees naa xam delloom googu lan la war a jural saw jant mu am doom tuddee ko sëriñ bi muy sëñ Daaru Seynabu am doom tuddee sëñ bu mag bi muy sëñ Touba Diouf man ko sëñ Muudu man diggante Muhammadu yi ak Ahmadu yi dama caa gisul lu ñu war a worele man gis ma maam lu ñu war a jàpp ni lii daa weex lii daa ñuul ndaa ko gisul ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari melokaan yi rek la ko yàlla ñaari turam yi rek la ko yàlla woo ci alquran muy Muhammadu ak Ahmad yeneen yi ci des yëpp da koy defal mu laqab Muhammadun rasulullahi wallazina maahu ma kaana Muhammadin aba ahadin wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat ak wa aminu bima nuzila ala Muhammad turu barkeel woowee yàlla di isaara mooy datt bu mag bi mooy sëñ Mor Diouf Diatty datt boobee jur ñaari Ahmadu muy sëñ Daaru Seynabu ak sëñ Touba Diouf kenn ku ne di sëriñ Touba ñu tuddee la sëriñ bi sëñ Mor Diatty taawlu tuddee sëriñ Touba muy sëñ Daaru taawlu tuddee sëriñ Touba muy sëñ Touba Diouf Ahmadu yooyee kon a xam ne ni sëriñ Touba wen turam yi nga xam ni moom lay wax ci mbindam inni Ahmadu lay wax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu al-gharra wa inni Ahmad kon sëñ Moodu mi Muhammad ko laytaay ak ñaari Ahmad boobee nag day mbégte moo tax ma jàpp ne liggéey bi mbégte rek a ci mën a feeñ ndax mubashiram bi rasulin yaati min ba'di ismu Ahmad waaw kon sëñ Muudu moom mii mu ñëwaat tudd Mouhamad kon diggante Mouhamad Awa Balla Diouf mii ak Mouhamadou Mor Diouf Diatty mbale ñaari Ahmad ñoo nekk ci diggante bi man ko man jàpp naa ne kon diggante ñaari Mouhamad yi ak Ahmad yi dara lu wute nekk kon sëñ Muudu sa mbir te Mouhamadou ak Ahmad yëpp day siiqa yi la ñuy wutale waaye yëpp cant lay firi kenn koy julli ca waxoo alhamdulillahi rabbil alamin amul te Mouhamad ak Ahmad yëpp ku ñuy sant rek lay firi ku nu sant ak ku nu gën a sant loolu rek lay firi kon bu yàlla dogalee lii may wax nii nag isaara la waaye nañu xool ndax way juróom bu baax wa bi mu fi bàyyi koog léegi ndax gis nanu lenn lu yàq wala mu wàññi wala mu doyadi nañ ko wax ku ko gis fi na ko wax bi sëñ Touba Diouf di làqu booba dalu Porokhane bi amul sëñ Muudu ku yokkul da ngaa wàññi man damay wax ni doole sëñ Muudu Moustapha ki mu wutu moo tax ma gëm doole sëñ Muudu Moustapha ki mu wutoo tax ma gëm doole sëñ Muudu Moustapha ki mu wutu man ñu sëñ Touba man ki nga wutu laay xoole sa doole sa kartan ak sa baatin sëñ Touba Diouf ñi nga wutu ñëpp xam na ko sëñ Muudu bu sa mbir doyee di wan wala mu woyof wala mu jama kon yanu sëñ Touba Diouf bi du ngeen am juróom-benn weer waaye ba ma xaman man yow nga wuutu ko te mu naqari wana wuutu lool dib jullit sëñ Touba Diouf muslim xaqan nekk muridu sadiq woyof toy tabe xaw ma ci lu sëñ Muudu mi jëloon xaw ma ko de tabe googee gisuma ci lu sëñ Muudu jëloon tab gaag woyof gaag lépp nag ñaari fan yëpp fii la ñuy bokk di julleendoo ba moo gënee sëñ bi ñaanal dina ma bës ñaan gi juróom-ñaari yoon tabe ci darajaam rek ko war sëñ bi
te mbaax gi ñëpp am lam ndax jëmm ji du ci sëñ Mor Diouf Diatty du ci jëleeru Cissé gi mu bokk fenn fu ci doyee di fu mu koy xeebe amul te it yoonu murid wii kilifa yi nga xam ne seeni jaloore màgg na fi itam soo leen tuddee booy lim seen juróom-ñaari maam tudd ko muy lim seen juróom-ñaari maam nga xam ne fa mu bokk baax na loolu la ko yàlla defal kon boole gii ma yàlla booleen moom suñu soppante xole ngi ci biir way juróom ma ñëw boole waat ni waaye damay wax ne addina bu gàtt bii gisuma lu ma fi jaral jóge faatu sama way di yàqu sëñ Muudu nii wallahi bu ma ko xaman ci ñàkk diine wala ñàkk ngor wala ñàkk passif wala faye liggéeyu maamam bii du ñu ànd man ak moom barke suñu Tuubaa ma ko xaman du ñu ànd de ma ko xaman du ñu ànd mukk barke suñu Tuubaa waaw sëñ Muudu xam na ni nit ku yàlla may xame la nit ko amul relation mën a dem fu ne mën a ànd ak ku ne waaye nag man bu ma amul dara itam sa jëmi bopp ji ma am war naa ku ma koy booleel ma xam waaw koo xam ne yow ku la gis ni la anam ndax gën nga koo dégg ndax gën nga koo gis ñu ngi nii dama koy wax ni ko man de Baye Darou Guèye fu mu dajee mu ne ma gën ngaa dégg sama sang bi wala sama sëñ bi fekk wallahi day fekk nu coupé téléphone ca bis ba wala ma ne ko démb lañ gisee kon sëñ bi boo ko matutoon wallahi duñ ko ànd ak yow waaw boo ko matutoon duñ ko ànd ak yow duñ ko jëflante ak yow barke sëñ Tuubaa kon sëriñ bi maa ngi ñaan sëñ Thierno maa ngi ñaan nga ñaanal ma sama diggante ak moom suñu kóllëre yàlla na ko yàlla sàmmal boppam kóllëreem yàlla na ko yàlla sàmmal yàlla bu mu ko mës a gis yàlla bu ma ko mës a gis maa ngi ñaan yàlla lépp lu mën a gaar nit wala mu mën a feeñ ci nit ba muy bàyyi kam jàppan yàlla bu mu dox suñu diggante ndax loolu damaa jàpp ni bis moo ko defee ba ma dajee sëñ Tuubaa du ma ko mën a xool kon sëñ Muudu yàlla na la yàlla sàmm képp ku muy àndal man dama koo xam sëñ Moussa si la ñii yëg si léegi da ngeen a jàpp ni moom mii daa nekkul ci dara mu ngi ci dara di waaye sëñ Muudu mii la kenn xamul noo koy def sëñ Thierno mii di xalifaam ay barab a nga koy xaar di waaye jëmm ji la xamul nan la koy def dama koo xool muy ndamul kër sëñ Mor Diouf Diatty rek barki sëñ Tuubaa sëñ Muudu sëñ Mor Diouf Diatty dong lay siggal yàlla xam na ko ndax sëñ Mor Diouf Diatty mooy soq bi mooy gën na sëñ Fallu nee na boo bëggee sag wal gaaw a mokk da bay ci digg bi rek ku ne xam na sëñ Mor Diouf Diatty tey jii ku ne fonk na ko ngir yàlla ak melokaanam bii mboolem yi muy tabbi guddeeg bëccëg bari na ci ñoo xam ne ci jëmmam ji la ñu xamee sëñ Mor Diouf Diatty waaye ñëpp ko fonk ngir jëmmam ji ndax jëmm ji kenn da ko dul xam jekkeeg moom ba noppi ñun la di woy bàyyam wala di woy maamam te doo ko fonk kon sëñ Moodu ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm man damay wax jamono bu nekk ne man lu ma la sotti ci mbaax wala lu ma la ko ji wallahi lu ma ko ji ci mbaax rek xeeb naa ko man xam nga sëñ Moustapha Rakam dafa ñëw Daaru Fall magal borom Daaru ba mu ñëwee keroog am ñu fay yëkkati kàddu mel ni dañoo bëgg a dal ci sama jëmm ci ngàññ sëñ Moustapha moom ci xel mu rafet ma daal di ma ni noonu daal sëñ bi yow moom ki nu booleeg yow danoo gënal ku ne moo tax kenn ko mën a wax lañ lay bàyyee amul sëñ Moustapha Rakam di topp ci moom moo ma ni ki nu booleeg yow danoo gënal ku ne muy sëñ Tuubaa ji suñu bàyyi waaw sëñ Moustapha moo xam loolu moom nii nag moo xam loola jàpp ko waaw man bu ma neef gor kon sëñ Muudu fu ma ko war a fiiti dina ko fiiti waaw te lii may wax nii de wallahi bu fekkee dëgg rek a neex yàlla fanam wii laay ñaan sunu borom guddal
bu fekkee dëgg rek neex yàlla wallahi ni ma gudd sama gudd fanu bopp day ñor na ma ndax sama bopp ak la ma gàddu waaye yàlla xam na ni ma ko sëñ Mudu gi ñoree sama gis ñorewu ma ni ndax damaa xam fi mu fiit ak ci li mu toog sëñ Mudu ñii ñun ñëpp nañ ko yërëm te di ko ñaanal lu ñu xam ci luy mën a maye fanu gudd nañ ko defal yàlla xam na ko waaw sëñ bi taalibeem yëpp amu ci kenn ko muy sàll bàyyi diw rek ñoom ñëpp ñu ngi nii toog amu ci kenn koo xam ne di nga toog sëñ Mudu ba nga xam ne sëñ Mudu mii mooy sa sëriñ yow kay yaanaa sëñ bi sama sang bopp bi waaye sëñ Mudu moom amul lu mu yëkkati ko ci kenn kon nag ñu ngi leen di jéggalu sëñ Cerno di jéggalu njaboot gi yëpp di leen xamal ni leen kaddu yii dañu ko mënta bañ a yëkkati mënuma koo bañ a def ndax bu ma fi teewee mu baax lool bi ñu waree ubbi kamil dama koo jox kay ne ko ubbil bi ñu waree xat mu géttan ma ci ba ma mujj ko def te wóor na ma ne man na ko nag bu ko defoon sax la gën waaw kon nit bu tabee ci dara jàmm yéene la lu ne ci àddina wallahi sëñ Mudu buñ ko ne wan Amérique borom yëkkati na ko may ma ko wallahi moo woo ma félicité ma barke borom Tuuba te jamono ji bokk yi li ko yàq mooy fekk rafet wute ñaaw looloo ko yàq fekk rafet wute ñaaw looloo ko yàq waaye xarit dëgg li fi ñu ngi lay dégg ngay dolli ko ab xolam di sedd te man leer na ko ni borom Amérique boo ma mayoon Amérique mu woo ma félicité ma ci may Amérique boobu te bokk yi jamono jii lenn dong nga ko yàq lu nit am ci teraanga nga ne asawaay de mën naa am lu ne ndax daa bari pexe loolu ko yàq xamoo ni yàllaay maye waaye da ngay jàpp ni pexe rek la bën nee sëñ Mudu baax na nga ne sëñ Mudu de moom borom xel la de nangam fexe ba sikkal mbaax dañuy wax ci moom baax rek a fi nekk sëñ bi baax dong nga fi nekk nit daal buñ ko ba baaxee neel baax na bul naan am xelama neex ak ay fexe ma bare gaa yi jublu nañ ko de xamoon nag lu xew dañ koy wax sax léegi dañ koy wax nit day bari mbooloo ñu ne gaa yi jublu nañ ko de xamoon nag nit nag da nga dul xam mbirum biiramam bi ginnaaw xamoon mbirum biiram kay yow bu ca waxante dara waaye da ngay gis koo xam ne moom day daal di def bàkkaar léegi balay àgg sax wajtanibu kasiiran mina zanni sëñ Mudu day tabarkalla ni ko mbooloo mi bëggee soo jant nit ñu ko fonkee nga ne mbooloo mi day jublu nañ ko waaye xam nga jamono ji nag moom mbooloo yi léegi da nga dul xam lu ko waral yaa nga yàqam xel bi kon nag ñu ngi jégg lu baax di tuubal sunu sang yi nga xam ne toogaay bi yàgg na wasalaamaaleykum